ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne bi di FTM TV di leen wéy di abonné wu te ngeen di laal cloche notification bi ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot te ngeen di like vidéo bi bu baax a baax te di ko partagé jaa ngeen jëf. da ngay wut xasum darkase rek laa wax xasum darkase garabug darkase mooy ndaamaraas bu ma juumul waaw. léegi nag da ngay dem ca garab ga nga wut ci xas mi nga raxas ko ba mu set nga xooj ko tey boo wutoon benn ngëbub loxo mën naa xooju ci liitar ak genn wàll wala ñaari liitar gën gaa bari bu ko defee nga di ko naan kaas bi ñuy ndekkee kaas bu mag suba ak kaas bu mag nga di ko jël ngoon muy le matin et le soir. boo noppee nga wut juróom-ñaari xobi laurier nag moom yéen ñi nga xam ne da ngeen a am suukar dafa gaaw lool ci wàcce suukar moo tax sax ñuy tere gis nga man dinaa la nettali benn anecdote. ay jamono man na juróom-ñaari at ci ginnaaw dama jëloon laurier doon def bis bu yàlla sàkke bu may ndékki maanaam ndox mi nga xam ne moom laay xelli ci attaaya ji wala ci meew mi wala ci café gi ndox mi daal dinaa ci def laurier moom baxalaale ko bu ma noppee soog koo xelli wala bu ma baxalee ndox mi ba noppi def ci laurier ba mu sàppi ba mu xelli ma soog a xelli ci la may xelli dama koo def lu tolloog 4 fan jàpp juróomi fan ma am façon mettitu bopp moo xam ne maanaam mujj mel ni kuy miir ma dem ñu ne ma sëñ bi yow sa suukar si dafa wàcc mooy bañ ma waxoon sax fàtte naa ko ñu ne ma yow daanaka deseetoo suukar loolu moo tax laurier dafa am solo ci wàllu suukar yàlla xam na ko. ñu ne ma lan ngay naan ma ne leen xam naa daal li nga xam ne maa ngi koy jëfandikoo jamono jii te daawuma ko jël mooy laurier ñu ne boo demee na nga ko wàññi ba ma demee ma bàyyi ko ay quelques jours ba ma demaatee def kii ñu ne ma yëf yi normalisé ne mat na mi ngi ci digg bi maanaam normal na kon laurier dafay loo xam ne moom moom kese moom rek dafa efficace lool ci li nga xam ne mooy wàllug jabet ci wàllug suukar sa suukar dafa yéeg da nga am feebaru suukar del jël laurier waaye dee ko yemale nag parce que ni mu koy wàccee dafa ëpp maanaam dee ko yemale léegi nag nii nga koy jëlee da ngay wut laurier nga baxal liitaru ndox nga wut juróom-ñaari xobi laurier maanaam liitaru ndox bu nekk 7 feuilles de laurier képp nga ciy def boo ko weesu maanaam 1 liitaru ndox 7 feuilles de laurier nga ciy def benn liitaru ndox bu nekk juróom-ñaari xobi laurier nga ciy def boo baxalee ndox mi ba teggi nga jël juróom-ñaari xob yi def ci bu ko defee nga bàyyi ba mu yàbbi ba mat nga soog koo segg boo ko seggee nag incha allahu taala nga di ci naan genn wàllu kaas bu la neexee sax benn kaasu 8 mi ngi am ba léegi mooy kaasu 8 yi nga xam ne moom lañ daan ataaya maxtaar mu ngoog yaakaar naa ne mën na sëkk kon mission accomplie waaw aujourd'hui pour tey waaw mission bi matagul mais tey moom mën na kon ñi ngi lay gërëm di la sant di la wax au revoir di la ñaanal itam yoonu jàmm Amady kon yow ñi ngi lay dalal jàmm yow ak Ndongo Ka ñu dóor leen alamaan bu tàng jër buñ noppee ku ne joxee 30 000 rek muy 60 000 ma mën ko sole essence du dëgg ayca loolu mooy seen amende maa ngi woon kon ci laurier même laurier boobu sax dafa baax ci wàllu cat laurier boobu it noonu la baaxee ci wàllu feebar boo xam ne bépp feebar bu laale bopp laal na ci wala ñi nga xam ne dañoo asma Amady ñi nga xam ne asma dalee na dal wala ñi nga xam ne dañoo am mettitu bopp wala ñu am tension wala ñu am problème mu bët wala lu mu ci mën di doon wutal lu tollu juróomi xobi laurier wala juróom-ñaar wala ñeent nga di ko def ci sa suufu njeganaay di ci tëdd yow moom bu soobee suñu borom yaakaar naa ne feebar bu dul malakul mawti ñëw ne la salaamu aleykum lu dul feebar boobu moom mën na laa bañ a dal ci loo xam ne lu jëm ci wàllu bopp la ndax fi mu toll nii man bi ma gisoo ci wàllu doomu aadama bopp ak biir mooy yi gën a sensible ci doomu aadama gis nga Amady doomu aadama bu amutoon biir amul bopp bu ko amul woon du dee parce que loxo mënta rey nit même buñ ko doon dagg nii sax di ko lakk sax du tax nga dee mais problème bi mooy biir ci boppam moo garanti wul fi dënn bi jeexe ba ca naq ba foofa moom dafa garanti wul rek foofu moom dafa dëgërul foofa moom lu ne mën na koo yàq waaw ak bopp itam sensible goo xam ne lu ci dal daanaka musiba mën naa am moo tax kon ñaar yi moom laurier bokk na ci li muy gën a saafara kon loolu ngeen bàyyi ci xel du dëgg ñi ngi siyaare bu baax a baax mu ngoog léegi nag kon
laurier boobu nag boo ci ëppal juróom-ñaari fooy laa la wax juróom-ñaari xob ci liitaru ndox nga di ko jël genn wàllu kaas da nga am jàmm bu baax. lii moom bu fekkee yow respecté nga ko yow mi nga xam ne da ngaa am diabète sa suukar dafa yéeg maanaam boo ko respecté bu la neexee sax boo ko defee 4 jours 3 jours yi des ci semaine bi mën nga koo noppalu waaye nag nga di ko jël benn yoon rek ci bis bi bokkul ak xasum darkase mi ma la wax ne la kaas suba kaas ngoon bokkul ak boobu bii genn wàllu kaas la te it benn yoon nga koy jël ci bis bi maanaam saa soo demee contrôle moom dañ naan la dafa normal boo moytuwoo sax docteur bi dana mujj di la laaj yow lan ngay fajoo wala looy jël ndax yow sa suukar moom day normal feebaru jabeen moom xaw ma ku muy rey waaye yow moom doo ci bokk niki noonu itam feebaru xol ba tey laurier daf koy traité kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo waaye noonu itam lay doxee ci wàllu baatin lu mel ne xeetu cat ak seytaaneek yooyu yëpp laurier da koy saafara yal na yàlla dimbale képp koo xam ne jariñu na ci bii may bëgg a wax na képp koo xam ne def na ko cancer du la dal te it bu fekkee dal na la ba noppi it boo ko defee da koy faj niki noonu itam dafay faj ulcère da ngay wut xasum soon ak sungufu neb-neb dafay lu am njariñ maa ngi fàttali ko jamono ji ma nekkee ci daara ji neb-neb buñ ko waxee neb-neb du sunguf yi tax ñuy wax maanaam sunguf yi tax ñuy wax yi ñuy moytu mooy sunguf soo xam ne dafay bàyyikoo ci ren wala sunguf soo xam dafay bàyyikoo cim xas parce que loolu du rees mais bépp sunguf bu bàyyikoo ciy xob wala ciy doom booba day rees loolu il faut ñu préciser ko mi ngi mel ne comme par exemple ñu ne la sungufu nebedaay nag dama koy bañ a tudd far émission bi des fi la waaja doon wax naan émission bi dana yàqu waaw émission bi dana yàqu damay bañ dugg ca émission bi di yàqu waaw boo ma ko laajaatee émission bi dina yàqu ma ne ko dara du yàqu émission boo xam da ngaa fay xaalis bu weex tàll ñu ñëw di la introsé nga naan émission bi dina yàqu dara du yàqu dañu bàyyi caaxaan yi du dëgg waaw nebedaay boobu lan moo tax anglais yi tudd ko nebedaay mooy garab gu dul dee nebedaay ren bi day faj nebedaay bant bi day faj nebedaay xas mi day faj nebedaay xob yi day faj nebedaay doom yi day faj mooy garab gi nga xam ne léppam a baax kulluhu xayru waaw léppam yiw la waaw gis nga Amady maa ngi lay waatal ci yàlla ak alxuraan jiima tiim bis bu la yàlla dimbalee nga wut garabug nebedaay nga am ko sa kër boo fàqee ci xob yi bu dee xob yu tooy yi mën nga koo def jus maanaam boo ci sànni dara xob yi raxas ko ba mu set nga def ko ci riijukaay lu mel ne gën wala yu xew yi nga xam ne day riij maanaam day wal mu riijal la ko ba mu doon ndox nga dolli ci ndox bu la neexee nga suukare ko lem Amady nga di ko jël matin et soir boo yeewoo jël ci booy tëdd jël ci mën naa wàcc màggu gi yàlla ne mën ngaa dund téeméeri at yoo xam ne boo duggee hôpital da nga faa seeti nit waaye du yow lañ fay yóbbu parce que benn suur dama waxtaan ak benn anglais lii moo taxoon ma naan bëgguma koo tudd parce que damaa xam bu ma ko tuddee fa ma jëm te maa ngi doon wax lu jëm ci wàllu cancer waaye maa ngi ciy ñëw léegi dama doon waxtaan ak benn anglais boo xam ne dafay gisu ci wàllu nebedaay mu ne ma sëñ bi yéen ma ne ko ñun ngay wax mu ne ma yéen africain yéen waa Sénégal dafa mel ne gëm ngeen yàlla waaye doyloowu leen yàlla ma ne ko loo tax mu ne ma bu fekkoon man maa jiite Afrique ma ne ko mu ne ma hôpital yi ci Afrique yëpp laay toj def ko ay stade yi ñuy footballé ma ne ko lan mu ne ma Afrique kenn dootul faju ma ne ko lu tax mu ne ma nebedaay moo tax ne ma ku koy jëfandikoo mu ne ma billaahi amul benn feebar bu lay dugal hôpital xanaa lu mënta ñàkk nit ki dem def soog wala nit ki daanu yooyu daal laa xam ne moom mënu koo faj waaw nit ko daanu wala nit ko def soog accidenté wala yu mel noonu yàlla nañ ci yàlla musal
waaye feebar bu lay dal di la tëral feebaru bët feebaru nopp feebar gémmiñ feebaru bopp feebaru sidit feebaru yax feebaru deret feebaru der feebaru tànk wallahi alxasim feebar yi yëpp amul benn boo xam ne kiy jëfandikoo nebedaay te respecté ko xob yi dong laa wax waxuma sax doom yi xob yi kese wut ko sa kër waaw wut ko sa kër wutal garab gi sa kër jaaykat yi xam naa nag maa ngi ñaan yéen ñiy jaay garab yi na ngeen ma jox sama commission ndax xam naa ni suba moom yéen ñiy jaay garab yi moom di ngeen jaral saab-saab nebedaay moom la ñuy wax saab-saab pour ñi ko xamul moom la ñuy wax saab-saab jaaykati fleur yépp dañ koy jaay dañ lay wutal pot de fleur bu mag sa kër comme garab gi day màgg ñu defal la ko ci indil la ko sa kër nga di ko roose te moom sax soxlawul ndox mu bëri waaw soxlawul ndox mu bëri mën naa toog lu yàgg du am ndox saa su amee ay xob nga root ci daal di defar def infusion di naan am na ñoo xam ne seen ataaya lañ koy def waaw man mii am na lipton boo xam ne dama koo liggéey dama koo defar lipton bi nebedaay laa ko defaree te yàlla xam na ne lipton bi lépp lay faj day faj hémorroïde day faj ndoxum siti day faj feebaru biir maanaam biir buy metti ba ci jigéen ñi nga xam ne dañuy toll ci seen période mu leen di sonal waaye dafay fajit feebaru yax waaye dafay segg deret maanaam dafay raxas deret ba mu set maanaam xeeti AVC yi yëpp wala cancer boo koy jël moom yàlla xam na ne du la masa dar ndax dafay raxas sa foie di raxas sa xol di raxas sa xëtër yooyu yëpp da koy raxas da ngay gis ne boo ko naanee boo paree da ngay tuur ndox lu bëri maanaam dafay raxas kii bi ba mu set am na lipton boo xam ne defar nañ ko ci nebedaay lañ ko defaree lipton boobu xam naa képp koo xam ne mën na cee amit boo ci amee yaakaar naa ne dina am njariñ du dëgg nebedaay daal yaakaar naa xam naa nag Amady du ñàkk émission boo xam ne moom lañ koy jagleel bu ko defee ma waxtaan ak yéen ci reen bi bu noppee ma dikk ak yéen ci xas mi bu noppee ma dikk ak yéen ci tóotóor yi dikk ak yéen ci xob yi dikk ak yéen ci doom yi yooyu yëpp benn bu nekk ñu wax leen la muy jariñ loolu incha allahu taala même gis nga doomu nebedaay dafa weex lool boo jëlee doom bi da nga koy xolli doom bi ci biir a biir dafa weex ba noppi woyof képp koo xam ne mën ngaa def boo xëyee yëy ci ñaar bol ci yëy ñett boo ci yëy ñeent ñaar yi doy na sëkk ñaari doom nga yëy ko ci saa soo xëyee dafa weex nag dafa weex xat maanaam gis nga doom boobu gis nga wàllu sëy ak yii teet maanaam yow kay bu fekkee sa soxna dafa tukki wala yow nga tukki moom jëru nga di ko laal ndax xam naa ne moom mën nga koo ittiwoo 8 heures 10 heures jot nga yittewoo ko midi jot nga yittewoo ko 15 heures jot nga yittewoo ko bala ngaa julli tàkkusaan it da nga ko yittewoo waat timis it da nga ko yittewoo moom da nga ko yittewoo rek foo toll maanaam da ngay am ngeen baal ma ci baat bi damaa xamul nu ma koy waxee da ngay am envie ba pare itam dalay may kattan Amady maanaam nga di ci yee ñaari doom dafay filtrer ndoxit moom nebedaay doom yi léegi nag bu la neexee da ngay wut machine yooyu di wal am na machine yu ñuy jaay yoo xam ne boo ci defee doom yi boo bësee biton da koy def sunguf da koy def poudre léegi ngay cof di ko def ci ndox mi ngay naan gis nga ndox mi lu mu naqari ak lu mu saf xorom cofal def ci boo toppee ndox mi dina neex façon neex goo xam ne mbooleem ndox yi ñuy jaay fii ci Sénégal yépp moo ciy gën a neex ba pare ndox mi day sell dafay rey bépp doomu jàngoro bu ci nekk te ndox mi itam day neex tey jii boo ko yéeyoon ba noppi nga naan ndox mi beneen affaire lay doon dina neex façon neex goo xam ne da nga naan déedéet li may wax ci nebedaay nag yaakaar naa ne li ma ci xam mën naa cee bind téere moo tax mbokk mi ma doon bindloo téere mi ngi may gën a encouragé ci yu mel nii xam naa dinaa ci bind waaye ma coofal leen ci loolu rek ba ëllëgee nag ma waxtaani jëmmi nebedaay ci boppam jagleel ko émission boppam léegi nag kon képp koo xam ne daal suñu borom dimbale la nga am doom yi dee ci yéey ñaar wala nga def ko sunguf boo xëyee cof ci ñaari cof yi yem nga teg ci sa làmmiñ daal di naan ndox mu jàll moom bu soobee suñu borom maanaam da ngay gis ne sax ñi nga xam ne constipation daf leen di falal di dal ñuy seere am na mbokk mu ne ma sëñ bi man mën naa toog semaine du ma dem douche ma ne ko yow de musiba dal na la am na ñoo xam ne da ngay lekk nag man loolu ma ci gën a jaaxal da ngay lekk waa li ngay lekk te du génn moom bu yàggee nga dee di lii dugg kay daa war di génn
waaye am na ñoo xam ne dañuy dugal te duñ génne léegi nag képp koo xam ne loolu dal na la maanaam seere maanaam yaa ngi lekk waaye mënoo dem ginnaaw kër del def saa soo xëyee nga yéey ñaari doomi nebedaay naan ndox jàll maanaam dalay di seere ci num gën a gaawee da nga gis ne bis booba jang cey dem ginnaaw kër bu baax te boo demee ginnaaw kër ba noppi da ngay ñaq tooy xëpp boo noppi xëppoo ndox da ngay féex waaw bu ca lem nga àndee nag moom loolu moom du ma ko wax sax moom loolu moom naa ko leb waaw loolu moom dafa ëpp bu boobaa damay ragal gaa yi kenn dootul fajoote wala ko jaayiti garab kenn du ko jënd ndax yooyu dafay lu doy waar waaye du ñàkk bis danañ ci ñëw waaw parce que damay bëgg rek ngeen di jariñu mais li ma doon wax léegi ci cancer bala may ubbi téléphone bi li may bëgg a wax ku ko def cancer du la dal même bu la daloon ba noppi da koy faj ñi ki noonu itam ulcère wutal xasum soon ak sungufu neb-neb boole ñaari sunguf yooyu yëpp nga jaxase ko nga boole ci itam lem di ko lekk par kudd nga wut xàncum gi gis moom itam nga def ko sunguf di ko jël kudd gu ndaw def ko ca ndox ma boo tàngalee ndox sunguf yooyu nag boo ko dee jël da ngay tàngal ndox boo tàngalee ndox ba pare nga def ci boo paree nga bàyyi ba mu teey wala nga segg ko boo amee sa seggukaay mën nga koo segg boo amul seggukaay mën ngaa bàyyi ba mu teey bu ko defee nga mën koo naan loolu mooy sunguf si ndax jëmmi matière sunguf si itteewoo wuñ ko maanaam farñeent yi ci nekk lañ itteewoo kon buñ ne la da nga ciy jël kudd sunguf du caagi ne da ngay jël kudd gi di ko mëq waaye da nga koy jël def ko ci kaas tàngal ndox xelli ci yëngal bàyyi ba mu jaxasoo nga segg ko daal di naan incha allahu taala loolu boo ko defee dafay faj tànk dafay faj tànk yu metti bu dee sedd itam da koy faj kon loolu itam boo ko dee naan incha allahu taala mbirum tànk moom ak lu metti woon it boo ko dee jëfandikoo day wér kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo mu ngoog ci kon dafa mel ne minuit 30 jot na ba tegal sax benn minute xam naa damay bàyyi Amady mu ubbil ma téléphone bi ci 88 628 14 14 wala 00 221 33 849 16 40 bu ko defee ñu daal di mën a jël mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo